yéen da ngeen a xëy wala da ngeen a fanaan si. xëy na dañoo kii de dañoo fanaan si de. ah waaw dañoo fanaan dugg si tool. comme bu doon nelaw ñu man ci ay nelaw lañ may yeewu man daal 3 heures ma gaa yi sama oto ma di bëreet leen lu xew ñu ne ma naaf yaa ngi jeex côté bu ma aw dégg ay yóob loolu def côté bi nag bi ñu doon nañ fay ñaari naaf yàlla def na heureusement fekk na naaf yi jeexagut ñun daal dañuy sant yàlla ban fekkee naaf yi jeexagut ndax bu jeexal comme fu ñu jot kon nag ñu sant bu baax comme naa si def na dañ ciy nekk rek waaw fii def suba daal liggéey bi jeexul moom duñ bàyyi waaw foo dem ci ni 3 heures du matin foo dem nit ñaa ngi bàcc nit ñaa ngi yoxaloo fii mi di bëccëg ñu daal kontaan na macha allah dañuy sant sëñ bi rek asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh ñu ngi lay jaar da def sa waay baax ñaan suñu borom dafa ñu toog dafa ko bépp jullit bak suñu borom lii nga xamante ni moo ñu yëkkati suñu borom dugg ci bisimilah rahmaan àggale ci alhamdulilah rabbil alamin di ñaan suñu borom dafa ñu ci jàmm dafa ñu ci toog lépp lu fi waay indi muy jàngoro muy lu mu mën di doon yàlla na ko suñu doon saawal barke borom Tuubaa faj aajo yi faj lépp luy bëgg rek di ñaan suñu borom dafa ñu jàmm yoo xamante ni li nga xam ne moom lañ tàmbali maam ñu àggale ko ci jàmm ba kenn bañ cee am jafe-jafe ba ku ci nekk fa nga jóge fa nga bàyyi ko suñu borom dafa àggale ci jàmm fekkaat ko sa njaboot suñu borom jàmm man fekkaat kay at at di barke Sëñ Tuubaa mais heure bi 4 heures du matin 5 heures. non ay 1 heure la gars yi tàmbali mbàcc gars yi dañoo jàppoon ni maam 7 heures la gars yi tàmbali mais daanaka dañoo xaajal guddi ba daanaka léegi tool yi sax ku nekk nii ku yeex sax boo bëggul doo fekk tam moo tax gars yi moom daanaka moom kontaan nañ daal parce que Sëñ Tuubaa jërëjëf jërëjëf. di partager di participer di envoyer ay kër